Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM kaddu gi di bàyyeekoo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye dal leen ak jàmm ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. conseil municipaux yi ci Sénégal nag gis na ne joxuñu leen seenub àq ak seenub yelleef tax nag ba ñu taxawalub kuréel seenub biir ngir mën nag di si saytu waaye waxtaan fexe ba jotaan nag seenub àq ak seenub yelleef googulee nga xam ne dañoo gëm ne ñoom dañu koo foqati seenub loxo seenub ndaje ba dañu ko dégg Cheikh Tidiane Diagne ni gi tey nag lañuy amal nag dialogue national ngir lu jëm nag ci wàllum yeesal bu loi mu di justice nag ci biir réewum Sénégal ndaje ba nag ñu koy amal foofulee ca Ndakaaru ki nga xam ne nag moo di maître Demba Ciré Bathily àdduna ca mbir ma daañu ko dégg ci biir xibaar yi are Baba Lamine nag ca coof ak nag ñoom ndox muy wal daal te salte xet gu naqari daal moom moo nekk foofulee ca are ba ñoom nag ñu koy naqarlu te di sàkku itam nag kilifa yi ñu jàppale leen si ndax bu ko fa ndaw taw mi fekkee mbir ma dina gën a jéggi dayo daañu ca dégg soxna Ngoone Njaay buñ ca noppee daañu ca toftal xibaaru biti réew ak Alim Badara Diop tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane ndar keppale ko li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé mbokk yile ñoo fi nar a ruusee ci ay xibaar ngeen taaxee lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon. xibaar yi ak Mariama Ba. bàkk ba jib na ba noppi Alfayda FM kaddu gi di bàyyeekoo ci dëkk bu sell bii di Medina Baye juróom-ñeent fukk yu toftal benn ngeen koy dégloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër tey nag di talaata ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mai atum ñaari junne ak ñaar fukk ak ñeent njàppalu koddu sekk keneme la ñu seen ci machine bi na ma ko junjee woon ca bopp ba nu laay duggee ci yaatal week faram fàcce bi booloo nag doon benn ñoom conseil municipaux yi ci Sénégal nag amaloon ndaje fii ci diwaan bu Kaolack nangaan taxawal nag seenub kuréel ngir mën nag di ci xeex lépp loo xam ne seenub àqal ak seenub yelleef ak nag wàllum salaire gi nga xamante ne bii gis nañ ne ñoom daal dafa leen daal di jéggi seenub ndaje boobule ak Cheikh Tidiane Diagne. conseillers municipaux yi nga xamante ne ñoo nekk ci réewum Sénégal taxawal nañu ab kuréel goo xamante ne dañ ciy nase ak nocce ngir gën a xamle li nga xamante ne moom moo di seen gëdd ab ndaje la ñu woote woon ca makaanu Croix-Rouge bu diwaanu Kaolack doon fa waxtaanee ponk bi ni mel bureau bi nag kuréel gi leen takkee ci réewum Sénégal yëpp ñoom ñoo ko daal di taxawal ki leen fi teewaloon di Baye Ndaw conseil municipal la ca commune bu Daaru Muxti installé bureau département bu Kaolack COSEMES nag dara taxu koo jóg lu dul xeex ak yelleefu conseil municipal parce que dañu xool ne Sénégal vraiment institution yi les 18 millions de Sénégalais ñoom ñooy fal le président de la République mais également ces 18 millions ñooy fal les députés à l'Assemblée ces 18 millions ñooy fal les conseillers municipaux mais soo xoolee ci biir conseillers municipaux yooyu maire yi bi gën a tuuti tey salaire au Sénégal il perçoit 800 000 francs adjoint au maire bi gën a tuuti salaire 150 000 lay percevoir bon ñun conseillers ñu ne woo yaay nan ñu jox indemnité de section 10 000 francs mais loolu wax dëgg yàlla saaga la. dañu ñoo sàggane joxuñu ñu suñu gëdd teguñu ñu fenn mu mel ni sax dañuy wax ne tekkiwuñu dara ci réew mi lii lépp ay kàddu la yoo xamante ne futt na xoolu ñi nga xamante ne ñoom ñoo di conseil yi nekk ci biir bokk moomeel yi ñu ne nag li ñu bëgg moo di ñu gën leen a jox seenu gëdd. parce que maire bi ñun ñoo koy élire adjoint au maire ñun ñoo koy élire wax naa ko Kébémer man tey sama oto su ma amoon fii ak policier problème daf may jàpp yóbbu ma commissariat ñu futti ma entendre ma en tant que élu national rek la est-ce que sañal nga ko le député. lu jëm ci wàllug payoor gi nga xamante ne nag ñu ngi koy fay chef de village yi ak bàjjenu gox yi wala sax yeneen kuréel yu mel noonee ñoom ñii jàpp nañu ne kenn gënu leen cee yey Baye Ndaw moo fi teewaloon kuréel gi leen takkee ci réewum Sénégal. 50 000 francs la ñuy di fay par weer utal leen carte chef de village carte boobu laissez-passer lañ fa def soo ko génnee ñu bàyyi la doo rang tribunal doo rang préfecture boo gisee gis gouverneur gis ko mais ñun da ngay bind kayit kenn du la recevoir te ñun bu ñu taxawee réew mi taxaw on est 26 890 conseillers lu ñu mënul ci réew mi amul parce que ñun nous sommes des élus dëkk bi ñooñu fal sunu askan ñooñu fal conseiller boo gis dafa jóge ci koñ waa koñam wóolu ko fal ko te yow mën a loo leen dara loolu nag la ñu ne trop c'est trop. ñu ne dinañu def ay jéego jëmale ko ci nguur gu bees gi nga xamante ne moo nekk ci réewum Sénégal ngir ñu gën a xam kan mooy kan bi ñuy def installation seen bureau bi nag bëri woon na lool ay xiro ak ŋaayoo rawatina poste kii téye koppar gi di trésorier bi waaye mujj gi nag ñoom ñëpp tàbbi nañu ci juboo gannaaw bi ñu falee ki nga xamante ne moo di ngir lu yees li ci biir département bu Kaolack di wuyoo ci turu Elimane Sadji conseiller municipal la ci mairie bu Ndiafate.
Ilimane Sadji moomu sax nañu tabb yees nag mu doon coordonnateur collectif des conseils municipaux ci diwaan bu Kaolack nag moom àdduna ci taxawaay bi ak kuréel googule seenub mbébét ci micro Cheikh Tidiane Diagne. collectif bi mu ngi juddu ginnaaw bi nga xamante ne ni am na ay conseils yu daje gis ne kat war nañu xeex ak yelleefu conseil municipal ci loolu lañu daje fële ca Ndakaaru gis ne kat war nañ ko yaatal au niveau des départements pour que vraiment nit ñi xam ne liggéey bi nga xam ne moo nekk ci mairie yi li ci ëpp conseil municipal bi moo koy def ba tax na gis nañ yeneen kuréel juddu ñu gis wax dëgg fa yàlla différence bi nga xam ne moo am suñu diggante te ñun ñëpp ñoo tolloo ak yelleef ñu jàpp ne daal suñu ak yelleef war nañoo def de telle sorte que wax dëgg ñu joxaat conseil municipal bi gëddëm loolu moo waraloon tey jii ñu daje ci kuréel bii ñuy wooyee collectif des conseillers municipaux waxtaan suñu biir bokk baay pour bokk xeex bi nga xam ne ni moom la ñu entamé bëriwul jafe-jafe te également aussi en tant que conseiller ñu ngi remercier d'abord lutte bi nga xamante ne ni peut-être les maires engagé nañ ko ndax am na loo xamante ne ni jot na ko jur ci seen point de revendication yi nga xam ne ñoom ñu ngi ko doon défendre waaye nag kaay ma xeexal la je pense que xeexal sa bopp moo gën a ëpp solo ndax jàpp naa lu la jàmbur mun a xeexal boo jox la ko soo ko xeexalee sa bopp yaakaar naa ngay gën a gis sa ak sa yelleef te loolu lañ jóg pour def fexe ba nga xamante ne ni ñun conseils yi dinañu gën a jox gëdd bi nga xam ne moom lañ ñu war a jox au niveau des conseils municipaux teg nañ li nga xamante ne mooy bureau départemental bi ginnaaw loolu nag dañuy continuer waat massification bi dem à côté des conseillers fexe ba nga xamante ne conseiller bu ci nekk rek dina dugal loxoom ci xeex bi benn ñaareel bi aussi dinañ fexe ba nga xamante ne nii dans le département de Kaolack fépp fu kilifa nekk muy maire wala muy autorité bu munta nekk ñu ñëw toog ak yow waxtaan ak yow xamal la li nga xam ne ni moom lañ taxawal muy kuréel bii donc li ma ci wax côté boobu rek mooy que am na ay jéego parce que vrai que am na ci commune yoo xamante ne ni seen diggante ak commune chef-lieu bi pratiquement ay kilomètres la kon tey jii bu ñu demee ba mu am acquis au moins muy am indemnité journalière de session de 10 000 francs je pense que c'est un acquis mais nag le combat continue parce que le conseil mérite plus que ça. Dialogue national nag ci yeesal wàllum yoon nag muy justice nag ni gi tey nañu koy amal nag foofulee ca Ndakaaru avocat bi nag di maître Demba Ciré Bathily àdduna ca mbir moomulee ci jokkoom ak Ndeye Fatou Cissé. su fekkante dañuy wax dialogue national yaakaar naa ni li nga xam ni moom lañ ci jublu mooy may képp koo xam ni ci askan bi nga bokk nga wax sa xalaat ak sa gis-gis si ni yoon tëddee ak si ni yoon di dexe donc yaakaar naa ni li ñu seetlu ci liggéey boobu mooy xëy na may ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci wàllu yoon ñu am ay tettal yoo xam ne dina leen may ñu mën a taxawal sart yi nga xam ne mooy tënk yoon ëllëg ba nga xam ne lépp lu ñu àtte ëllëg nit ñi dinañ ci gis bokkam donc du nit ñi am na nu ñu gisee yoon dem nañu ba yaakaar ni yoonu Sénégal ni mu tëddee daanaka askan bi yëpp soo xoolee ak yi fi mujjee xew dafa mel ni gis ñu seen bopp donc laaj na ñu tase waxtaan diisoo mais nag du foo xam ni dañ fay defee ay réforme moom yeneen la laaj parce que sooy def réforme d'abord di nga defar ay loi yu bees di nga xoolaat loi yi fi nekkoon nga yeesalaat ko loolu nag du liggéey boo xam ni képp ko loolu aussi foog mu leer ci bopp nit ñi parce que ki nga xam ni day toog ci plateau di wax ay xalaatam xëy na dëgg la am na xalaatam parce que yoon tënk na ko waaye nag su desee du dul taxaw ay sart dafa am ñoo xam ni nag ñoom la seen xam-xam màcc ci wàll boobu ba nga xam ne ñoom ñoo ko nañ ko jagleel loolu aussi it yaakaar naa ni lu jar a leeral waaw li ñu war a yeesal bëri na parce que dañu toll foo xam ni sart mi nga xam ni moom moo tënk réew mi maanaam constitution bi ak yelleef yi mu joxe xëy na dafa sut li nga xam ni loolu la yoon mais donc yoon war naa dem ba dabu donc loolu bokk na ci yeesal yi jot a war am na yeneen aussi bëri yoo xam ni su dee ci wàllu àtte toppee ak daan rek la bokk ak yelleef bi nga xam ne askan bi ñuy topp dañ ko war a am na mottali yu bëri yuñ ci war a indi am na yeneen aussi ci yeneen fànn xëy na nit ñi suñ leen jàppee condition yi nekk itam baaxul yooyu yëpp lu ñu war a xoolaat la àtte yi aussi dina yéex trop parce que tey soo xoolee tey ñi nga xam ne ñi ngi toog si biir kaso yi di xaar ñu àtte leen ñoo xam ne am na nit nekk ñeenti at juróomi at seen dossier jeex na boobu ba léegi àtte bu leen loolu tamit dafa nekk loo xam ne du yoon ndaxte nit ki sañ-sañam mooy ñu àtte ko àtte bu gaaw mu xam fan la biram féetee moo mën a xam na muy toogee. doole nag bi ñu jox procureur nag bari na lool ba it tamit nag war na doon la ñu war a saytu yeesal ko nag ca dialogue national ba ndax it tamit nag lu jëm ci wàllum yoon ak yoonal nag procureur lam ca am dafa bari lool di wéyalu kàddu nag maître Demba Ciré Bathily Ndeye Fatou Cissé moo ñu ko taataanal. yooyu yëpp bokk na ci li nga xam ni ay yeesal la mais yeesal boobu il faut nga xam ni du ku nekk moo ko mën
parce que nit mën na koo dund nit mën na cee loru waaye su fekkente nag dañuy dem bay defar ay sat loolu nag il faut ñu nangu ni professionnel rek ñoo ko mën a def maanaam ku ci mel ni magistrat wala ku ci mel ni avocat wala ku ci mel ni professeur de droit ak ñeneen mais du ku nekk rek am nga sañ-sañ wala am nga mën-mën pour wax nan la war a tëddee. non waaw wàllu procureur moom yaakaar naa ni yeesal bi ci ëpp solo mooy sañ-sañ yi ñu ko jox dafa ëpp dafa jéggi dayoo te dafa nekk si am yoo xam ne moom waratu ko am war nañu xoolaat place wàññi lañ ko jox teg ko ñeneen parce que yoon li mu ko may pour ñu téye ñëpp dafa ëpp donc war na am keneen koo xam ni sañ-sañ boobu moom moo ko war a jox ñu teggi ko ci ay loxo bu boobaa moom day taxaw di ñaan ñu téye ñëpp comme ci ñuy téye aussi mën a ñaan di wane ni di warul tax ñu téye donc à place procureur déjà war nañ ko xoolaat pouvoir yi ñu ko jox aussi war nañ ko wàññi comme pouvoir yi ñu jox juge d'instruction yi donc loolu bokk na ci wàllu yeesal parce que soo seetaanee dafa mel ni procureur même suñuy wax yoon dañuy naan procureur comme procureur rek mooy yoon te man jàpp naa ne su fekkente wàllu justice pénale la ki ci gën a tuuti doole procureur la war a nekk. waaw sama dernier mot mooy su fekkente waxtaan yooyu yëpp pare na ba pare ba la fay génnee fa yaakaar naa ni war na amaat beneen waxtaan boo xam ne bii moom day tënk ñi nga xam ne ñoom ñooy professionnel ñi nga xam ne ñoom ñooy expert parce que ñoom xam lan moo mën a nekk ak lan moo mënut a nekk ak luy nekk nu la war a nekkee xam nga soo xoolee assises yi am tey ñi ci ëpp ñi ay activiste nañu ñi ay politiciens nañu ñi ay syndicalistes nañu waaye ñooñu duñu ay professionnel et ci kaw loolu sax soo xoolee li ñuy def ni am na liggéey bu am solo buñ ci defoon depuis 2018 su ma juumul liggéey boobu mi ngi fii taxaw lu bëri lu ñuy tudd fii rek la woon na ko am na yeneen ak yeneen donc xëy na dajale mbooloo mi wax ak ñoom am na solo mais liggéey bi yaakaar naa ni professionnel yi la war a mujjee. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. juróom-ñeent fukk yu toftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew ñu dem ca beneen xibaar ndox mu taa nag diwal ca arrêt Jakarta Baba Lamine ca diwaan nag bu coof ak tere leen liggéey ndax ndox ma daal xet gu bon gi nga xamante ne bii mu nga koy génne bokk ci tamit nag ay jafe-jafe ak yenn ci jéey yi nga xam ne ndox moomulee sax mooy tax mu fay daal di am seen joytu ak soxna Ngoné Ndiaye. vraiment daal ñaawlu nag ba fu ñaawlu yem di daal seetaan am na ci bu baax a baax. rusulu na man naqarlu naa ko en tant que dawalkat Jakarta en tant que citoyen Kaolack. du benn yoon du ñaari yoon ñu koy jooytu ndax jafe-jafe ya mu leen di jural. wala ndox mi nag wax dëgg yàlla ndox mi sonal nañu ku ne sonal lu ñu tamit dañuy wax lu ñu neex fii ñu kal nii sax da ngay gis koo xam ne day teggi jaaree si biir arrêt bi nga xam ne ndox mi nii ndox mu salte la teg si baaxul si vélo sax sàkkantuma si doomu aadama li ngay liggéey warut am sobe te ndox mi sobe la bëgg nañ nag ñu dimbali ñu si bu baax a baax. gannaaw kàddu yi Mouhamed Nazir Seck moomee di président arrêt Jakarta bu Baba Lamine moom Papa Abdou Thiam ñu gën koo xam ci Baye mu ne ndox mu bon mu salte moomee nag yàqal na leen seen ak liggéey jur fay gàllankoor waaye sax nag dem na ba tiitloo leen ci seen wàllum wér-gi-yaram. waa lii moom métti na lool parce que dañuy indi ay problème pour nooyi sax ndax ndox bi danaa ñëw fii bëri goo xamante ni ba ñun waa arrêt bi dootuñu mën a tax fii pour liggéey da ngay gis dañuy déplacé ne wala ñu ñàkk liggéey journée boobu sax da ngay gis tamit oto yi romb fii parfois tamit mu indi fi ay jiyee ndax ndox mi daay fees fii te gaa yëpp benn côté bi la ñu bëgg a awee te bu waa dafay xat da ngay gis ne oto yi mën nañuy desee foofu am na ay Jakarta yoo xam ne dañ fiy daanu sereet yi di fi lonkanteeg oto yi di lonkante Jakarta yi affaire daal doy na waar lool. Babacar Ndour di ab dawalkatu Jakarta ne tànqamlu ak seetaan dëgg la ñu mën a tuddee situation boobee nga xamee ne góomu xol la leen mujjee jural. muy naxar goo xam ne saa boo yeewoo yaa ngi jàkkaarloo moom ñu ñaawlu ko guddi ak bëccëg amul fu ñu fi defut intervention amul fu ñu fi kiiwut waaye dara dafa mel ni dafay gën a yokk balaa sa xol di gën a jeex sax nawet bi jot nit ñi dañuy aw ci kaw territoire bi Jakarta yi tànk yi di mbëkkante xuloo yi xeex yi accident yu fi indi kenn xamul jéey yi lan la risque boo xam ne foo ko natt weesu na ko. bu weesoo nawet ba nga xamee ne moom la ñu dëgmal ña ngay ragal sax nag jafe-jafe bu ni mel gàllankoor seen ak liggéey ci événement bi muy tabaski mën leen a yàqal koom gañu ca waroon a jëlee ci wàllum ndawal mi. bu waa moom ñun dootuñ liggéey arrêt bi ak arrêt bi nga gis dootuñ liggéey fi la ñu taxaw bu ko waral rek mooy ndox mi. fu naqar tàmbalee nag fa la dalee. wàqi sax nag canal yi la ñu yaakaar ne moo mën a indi njeexantal ca ndox moomu lee di wal ndax it tamit nag canal ya faytee ca diwaan bu coof ak dafa daal di fees Mouhamed Nazir Seck nag mi nga xamante ne moo di président arrêt Baba Lamine àdduna ci micro Soxna Ngoné Ndiaye. gars yi ni ñu koy doxalee nii du doxal da ngay ñëw ngàcc ci dem vidéowaat fee te fee day feesaat moom it te bu fii bu feesaatee day balaat génnaat nekkaat ci kaw tali bi. koy vidé ji. ñoom si canal bii lañ koy vidé canal bi tëju nii te lañ koy vidé te fii mooy génnee ndox mi ñëwaat ci kaw tali bi.
kon buñ ko ŋàccee war nañ ko mën a xool solution wala ñu wàq canal yi koo xool xam ne canal yi dafa fatt ba moo tëlib ñoo marché ku ñu si dimbali daal ñu jël waaw. boobaak léegi est-ce que tamit yéen ñi nga xamante ne yéen a ko gën a jege lu ngeen ci def. dëgg la moom damul fenn waaye wax neen ku ñëw taxaw sa dana wax na waaye yéen mënoo lañ jóg si seen ndox mi ñu ne lii de xañ na ñun ñu ngi siy jug de waaye ñu ngi siy wax tamit waaye ñoom ñoo nga xamante ni ñoom lii moo leen war ñoom guddee bëccëg ñu ngi fiy jaar kon kay fa doon loo xam ne dafa métti rek waaw comme ni ñu si defee woon ba ñëw ñoom danañ ko def pour ñu jéem ñu see dimbale ndax lii baaxul bu ñu fekkee événement bi mën nañuy amee problème ndax fii da ngay gis ñoo xamante ni borom Jakarta yi ak nit ñi sax dañ si xeex ndax territoire bi du pour Jakarta pour nit ñi la te Jakarta bu ñu demee ba fi jaar ñi ngi am problème pour nit ñi te loolu baaxul. mu mel ni ki ak tabaski bii di ñëw dina gën a métti. waaw dina gën a métti territoire day gën a xat vélo yi tamit day gën a kii te loolu noonu yëpp war nañ ko sóoraale war nañu si dimbale daal bu ñu si dimbalee daal ñu jël. Babacar Ndour nag di dawalkatu Jakarta moom nag mu ngay naqarlu ndox mi daal tey tamit nag di xamle ne ndox moomulee yàgg na fa lool ndax laataa nag moom muy sóobu ca liggéey boobule ndox moomulee mu ngi fa kàddoom soxna Ngoné Ndiaye moo ñu ko jottali. ñaawlu ko rek vraiment ba fu ñaawlu yem daal ndax yàgg na fi yàgg koo xam ne mën naa wax ne ay at ndax man avant may dawal Jakarta maa ngi woon ci place yi nii jàkkaarloo moom place bi di loué base fi laa nekkoon saa bu ma xëyaan damay jàkkaarloo ndox mi muy naqar koo xam ne saa boo yeewoo yaa ngi jàkkaarloo moom guddi ak bëccëg amul fu ñu fi defut intervention amul fu ñu fi kiiwut waaye dara dafa mel ni dafay gën a yokk balaa sa xol di gën a jeex sax nawet bi jot nit ñi dañuy aw ci kaw territoire bi Jakarta yi tànk yi di mbëkkante xuloo yi xeex yi accident yu fi indi kenn xamul jéey yi lan la risque boo xam ne foo ko natt weesu na ko man li ma ci gën a ruslu sax mooy imam Cheikh sax day dem këram daf fiy jaar di ko gis ñu war koo rus sax si lii ngir yàlla tax ñu defar ndox mi mais daal ñaawlu na ba fa ñaawlu yem daal mu mel ni ki daal seetaan am na ci ndax du tey lañ ko nit ñi soog a jooy. wallaay yàgg nañ koy jooytu seetaan am na si te nit ñi jooytu nañ ko fu nekk fu ñu yaakaar ne buñ ko jooytoo mu faju rek Alfayda fu nekk dem nañ fa waaye dafa mel ni daal forage daal di xëddee dañu tànqamlu daal si côté bu nekk guddi ak bëccëg faale wuñ ñu kiiw ñu bàyyi ndox mi rek ndox mi di xeeñ fi waxuma la dara mais ndox mi xeeñ gi mu xeeñ rek jàkkaarloo ak moom rek mën la jox feebar yoo xam te doo xam foo ko jël waxuma la sax nga benn voie bi nga gis si tali bi mu des si la ñëpp di xëccoo ku si nekk doo ko bàyyee bëgg a bàyyi sa morom kii ne fi lay aw kii ne fi lay aw ngir moytu ndox mi ba mbëkkante di si mujj di am ba jiyee yoo xam ne di fi am kenn maara day taali daal risque la yoo xam ne daal ndox mi mu ngi koy def fii dëgg-dëgg ëpp na loxo ñëw teg si sa bët rek di dund ak moom rek moo tax nga ko xam mais buñ la ko waxee sax da nga yaakaar ne lii dañ ko see yokk may wax ne Kaolack moom seetaan gi ñu leen seetaan dafa ëpp Kaolack moom damaa xamul moom ñoom si Sénégal lañ bokkam déet ndax Kaolack moom boo fi ñëwee ne Medina Baye sax xool ndox mi ak Medina Baye dëgg-dëgg da nga naan waa Sénégal moom ban gëdd lañ jox Medina Baye ndax lii si digg Medina la route international la boo xam ne kuy ñëw Medina gan gu lu mu for ñu bëri fii la ñuy aw di jàkkaarloo ak ndox mi dëgg-dëgg rusul na ba fu rusul yem man maa ngi koy ñaawlu ba fu ñaawlu yem bàyyi ko ci Kaolack nangaan dem ca Ndar géej nag ay Samba Boy ñoo dugg nag ca sëg yu catholique ya nag ya faytee foofule ca diwaan ba daal di koy tasaare nag yàqu ko ba mu yàqu yaxeet toj fa yenn ci ay bàmmeel ki nga xam ne nag moo doonoon maire bu Ndar nag di Cheikh Bamba Dièye naqarlu mbir moomulee ndax nag rafetut benn yoon ñu teewlu ci Baaxa Jóob mu nekk ay jikko yu ñaaw ci sëgu catholique yi nekk ci diwaanu ko Ndar géej ñu nemmeeku fa ay jëf yu ñaaw yu ay saay-saay yi daal di def ceeb yooyu le armel tax na ki nga xamante ne moo fi nekkoon ndey ji réew bokk moomeel bu diwaanu Ndar géej di Cheikh Bamba Dièye daal di na koy dénoncé bu baax di méttit loo ko naqarlu bu baax naka la ay saay-saay yu duggee ci yooyu le armel daal di koy salfaañi rajaxa fa yenn ci ay bàmmeel daal di daaneel yenn ci ay croix damm yenn ci ay plaque lu nu mel nag ay photo ak ay vidéo daal dina tàmbali di lëmbe réseaux sociaux yi tax na moom mi fi nekkoon maire bu diwaanu Ndar géej di Cheikh Bamba Dièye njiital aéroport international la Blaise Diagne mi ngi koy dénoncé bu baax ci acte de vandalisme yooyu ñu amal foofule mu daal di xamle ne Sénégal dëkk ko jàmm waaye it dëkk ko harmonie la ànd ceek dañuy dund ci jàmm boole ko ubbeeku gis-gis teewul kenn ku nekk sa ngëm-ngëm du yàqal keneen ak ngëm-ngëmam looloo tax nag jëf ji ay saay-saay daal di koy def nekk na loo xam ne jëf ju mu ñaawlu la kenn mënu koo rafetlu kenn mënu koo accepter ndax loolu day yàq dund ko jàmmoo ci sunu biir rawatina ci sunu ay ngëm-ngëm mu daal di xamle ne Sénégal dafa tabax àndandoo ci jàmm pour Sénégal yépp amul fi nga bokk ak fële nga bokk lii war rek mooy kenn ku nekk ci ñun dafa war a respecter moromam daal di respecter ngëm-ngëmam lu nu mel nag ba mu amee enquête daal di nañu koy ubbi tax na muy sàkku autorité yi ñu daal di déterminer ci enquête
googule ba mën a teg loxo defkatu ñaawteef yooyu le waaye lu nu mel it communauté religieuse yëpp ci réewum Sénégal war nañu ko ñaawlu ndax seeni ay relation nekk na ay relation yu rafet relation yoo xam ne exemplaire la ci Afrique wërngal këpp rawatina ci monde bi ni Sénégal jullit ak chrétien ak yeneen i waaso di dundee. Saint-Louis, Alfayda FM, Bara Diop. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar bi ñu koy teewloo fépp ci Sine Saalum Bawal ba jàpp Waalo ñu dem ca beneenu ba xibaar mairie bu Kaolack nag jël ay jéego ci marché central bu Kaolack ngir nag yaatal ko waaye itam nag teg gi ñi nga xamante ne ñooy jaayee ci peggu marché bi ñi nga xam ne ñoo yor foofu seen i ay bitigu mbagg waaye utal nañ leen it tamit nag bërëb ba nga xamante ne fa nañ leen di yóbbu ngir ñu fay mën a di wëy nag di daanee seen doole. Mbaye Ngom nag mi nga xam ne moo di secrétaire général mairie bu Kaolack indi na ci ay leeral ci micro Cheikh waaw tey dañ ñëwoon def les derniers réglages parce que su ngeen xoolee monsieur le maire Serigne Mboup bi ñu ko dénkee mairie Kaolack ba léegi mën na ñaari at ak lu teg depuis bu mu commencé dafa xool benn projet boo xam ne dañuy moderniser marché bi mais ñëpp xam nañ ni marché bi dafa am encombrement bi mooy ñi nga xam ne dañuy lal ci mbedd yi ak tablier yi comme monsieur le maire ñooñu ñëpp ci njabootam lañ bokk bëggul woon tëb rek yëkkati leen andi leen feneen wala jug leen ne leen dem leen seen yoon moo tax bi ñu waxtaanee ak ñoom waxtaan aussi avec les autorités administratives ku ci mel ni préfet ak tous les éléments yi nga xamante ni war nañ ko soxla pour mën a recaser les marchands ambulants et les tabliers ñu ñëw gis site bi nga xamante ni ñun ñoo ko aménagé ak mairie bi waxtaante ak ñoom xool ndax aussi site bi ñoom liñ ci bëgg lu ci mel ni commodité yi lu ci mel ni toilettes yi lu ci mel ni lampe ak yooyu bi ñu xoolee ñu gis ni site bi mooy site bi nga xam ne ñoom mën nañ fi nekk ba pare soriwul aussi marché central bi ñu waxtaanee ak ñoom ñu jàpp ak le préfet def réunion yu bëri def aussi gymnastique yu bëri ba mercredi bi le 29 incha allah ñoom ci la ñuy recaser di jàpp ne ñun déguerpiruñ leen parce que gis nañ mairie yu bëri dañuy ñëw rek déguerpir leen ne leen dem leen seen yoon mais ñun dañ jàpp ni ci suñu njaboot lañ bokk moo tax dugguñ ci déguerpissement dañu opté pour le recasement utal leen fi nga xam ne suñu fa demee soriwul centre ville bi parce que fii mën nañ ñi marché la daanaka parce que diggante cœur de ville ak diggante marché c'est moins de 300 mètres foo ci mënti nekk rek mën nañ ñi yaa ngi ci biir marché bi defaral leen des commodités tracer leen seen place bi nga xam ne ñoom dinañ fi mën a ñëw ñoom aussi nangu nañ li ñu fas yéene daal mooy mercredi incha allah ñu ñëw fii dinañ leen continuer di leen accompagner ci sécurité dinañ leen accompagner ci assainissement parce que xam nañ ni nawet baa ngi ñëw éclairage bi aussi dinañ continuer di leen ci accompagner parce que jàpp nañ ni dañ fi nekk aussi pour la population de Kaolack mais ñëpp xam nañ ni marché central Kaolack nu mu mel actuellement ñoom ñi fay liggéey sax neexu leen waaw li may wax toujours je pense que wax nañ ko léegi préfet aussi wax nañ ko décision administrative moom suñu xasee ba jël ko mënoo ci dellu gannaaw parce que aussi recasement suñ koy wax suñu bàyyee ba tabaski passé aussi am na yeneen événement yi ñu ñëw tamxarit day ñëw suñu passé tamxarit nawet la ngi ñëw ainsi de suite je pense que daal décision suñ ko jëlee une bonne fois nañ ko def. yéen a ngi xalaat inondation bi nawet bi. zone bi yaakaar moom mu nekk zone buy taa même su fekkoon ni day taa je pense que avec nos services techniques jël nañ les précautions. mairie bu Kaolack nag laataa mu leen di yëkkati da leen a yóbbu ca bërëb bu yees bi nga xamante ne bi foofu la bëgg daal ñu tàmbalee fa di fa defee nag li nga xam ne moo di seen liggéey waaye ñoom ñi nga xam ne nag ñoo yore bitiku mbagg yooyu de la ñu gis daal mooy mbir ma dafa daal di tembere lool rawatina nag jamono ji nga xam ne ci waxtu Tabaski la ñu daal di nekk kaddu nag Mamadou Mbacké Niang mi nga xamante ne moo di président marchand tablier yi ci micro Cheikh Tidiane Diagne. ñu fa ànd ak EG Mbaye Ngom ak Diack ak monsieur le préfet dem fa xool site bi fekk ñun li tax loolu mooy liñ doon réclamer moo pareegul woon parce que dañoo waxoon nañu dañ koy pavé parce que fële lii ndox la ñu ne d'accord ñu ne ñu dañ leen takkal ay éclairage bu doy nañu dañ leen fa defal ay toilettes numéroté place yi par numéro jox ñu numéro yi ñu joxe ko ku jël sa place ñëw fay abonnement mairie loolu la ñu waxoon mais d'après nag li ñu waxoon matul parce que boo seetloo kenn pavé wu ko éclairage bi EG nee na dana dolli éclairage toilette yi aussi yi ñu jox mu nekk biir cœur de ville xañ na jege nañu mais li ñu gënaloon mooy suñu toilette bopp mais nag comme que obligé nañ ñu ci cœur de ville duñ ko mën a bañ li ñuy wax nag naan ku amul li la gënal am la fa sës ku ne xam ne na ñun ñaan nañ ba tàyyi ne vraiment nan ñu may ba après tabaski da ba tey tamit jóguñu ci ñaan après tabaski parce que ku xam marchand tablier xam ne veille bii ñu nekk veille yu tabaski la te ñii dañoo leb bagage ñii dañoo rango bagage ñëw taxaw pour war koo jaay yaakaar ci nga war leen yóbbu ci site boo xam ne ab site bu bees la vraiment ba ñu ñoo dem nag mais nag vraiment site bi site bu bees la boo fay doog a dem xañ na sa yenn clients yi duñ fa xam bon ñoom nee nañ mënta ñàkk préfet xamal nañu ne vraiment jël na dogalam ba pare bon mairie it nee nañ donc ñoom duñu arrière kon mënuñ lu dul accepter li autorités yi wax mais nag di dëkk nag di ñaan toujours nag nañ ñu bàyyi ba après tabaski ndax mu neex a dem mais nag bon comme nee nañ ñu mënta ñàkk dañuy dem nangul nañ leen ko mais daal wax dëgg yàlla ba tey ji may wax ak yow ñun li ñu gënaloon mooy ñu may ñu ba tabaski passé ñaata ngeen ñi fa war a dem parce que boo xoolee marchand tablier yi jën jaay fëgg jaay ñi jaay ay bijoux ñi jaay leneen ak leneen ay différents absa la mais aussi jaay ko ci légumes yi tamit dañ ci bokk te kon donc boo boolee marchand tablier yëpp
ak ambulants yi daanaka mat na xanaa ñaari junniy nit wala ñetti junniy nit ñoo ñëpp nag foo ñu war a yóbbu war naa nekk fu ñu defar sécuriser ko bu baax encore wax nañ leen ne leen fee dafa xaw a isolé wu fajar gi la jigéen ñi jaay yi ndugg te xam nañ ñu ko fa dem fajar te amoo fu la fay aar agression mën na la faa fekk yooyu yëpp évoqué nañ ko bi préfet taxawee mais nag préfet nee na vraiment kilifa la te jël na dogalam pare kon faaw mu def ko kon ñu nit bon duñ mën lu dul nangul leen ko comme ñoom ñooy autorités yi mais aussi fu ñu toll rek di leen gën a ñaan pour ñu gën a def yërmande. amal ndaje nag ca diwaan bu Mbàjju Pël nag faytee ca commune bu Kër Socé kuréel bi nag di CNCR nag takkoo nag ay ndaw ngir nag jàppale leen ci lu jëm nag ci wàllum liggéey ngir ñu mën a suqali nag seenub bopp rawatina ci wàllum mbay mi ak sàmm seenub ndaje boobule ak Alioune Badara Diop. ci saytu bi nga xamante ni ñu ngi ko war a def jëm ci loi agro-sylvo-pastorale bi nga xamante ni mu ngi ñeel ndaw ñi li kuréel bi nga xamante ni nag mu ëmb ndaw ñi di collège des jeunes du conseil national de concertation de coopération des ruraux di kuréel gi nga xamante ne di yëngatu si sàmmonteeg way ndaw ñi ñoom ñi leen nag ginnaaw bi nga xamante ni ndogal jib na jóge ci ki nga xamante moo di premier ministre bi di Ousmane Sonko waxtu buñ toll nag door nañu seen i activité ci ni mu waree Alioune Badara Diong moom mi lee mooy seen président. mooy wax ne rek dañu daje fii tey ci Mbàjju Pël di saytu li ñuy wax loi d'orientation agro-sylvo-pastorale mais ma wax ne rek président de la république moo ko wax ci conseil des ministres ministre bi saisir ko ñun aussi ñu ne duñu xaar comme suñu mbir la dañuy wàcc sur le terrain loolu moo waral ñu ñëw fii beneen bi ci des mooy dañu wax ne CNCR kuréel gu mag la ñu wax ne loi bi biñ ko tëggee 2004 ñoom ñoo fi nekkoon mag ñooñu tëggoon loi bi ba tey nguur jël ko ñu wote woon ko ba ñu ko wotee ba léegi li koy gunge ñu koy wax ay décret tuuti rek moo ci génn donc mënuñu ko woon doxal parce que yu si bëri sax amul ay décret amul woon fulla buñ ko fulaal donc tey ñu ne bu fekkee dañu dem ba war a saytu loolu di ko xoolaat war ko yeesalaat war ko dugalaat assemblée nationale ñun ñu ne bañ ko tëggeeg léegi ñaar fukki at la kon dañuy séntuwaat ñaar fukki at ci kanam. ci lëkkaloo bu am solo bi nga xamante ni nag def nañu ko ak kuréel gii di Agri Jeunes waa CNCR nag ñoom jamono ñu toll nag moom seen bëgg-bëgg bokk na ci ñu gën a joxaat gëdd ndaw ñi rawatina jëmmal bu baax a baax loi bi ni mel jëm ci wàllum filière agro-sylvo-pastorale. bi ci des ma ne ndaw ñi amuñu ci woon place bu rëy amuñu si woon sax place boo ko seetee donc loolu buñ ne dañu war a créer tey ay groupe de travail créer ay thématiques yoo xamante ni pour ñun la loolu du lu ñu ñaan dama jàpp ne ñi koy tëggaat sax bu fekkee jàpp nañ ne dañ ko war a tëggaat te dëggu ci bëgg ci dem ñoom ñoo war a daw wëri ndaw ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci mbir mi war cee dem ak ñoom ci kanam parce que ñoom la ñuy tëggal ndax jàpp naa ne loi boo koy tëgg mu jëm si kanam tëggaloo ko mag kon ndaw ñi mu yemool nga xam ne ñoo fas yéene mag ñooñu dag ñoo si war a waxal nga may leen ci place bu rëy. dëkk bii di Mbàjju Pël nekk ci commune bu Kër Socé arrondissement bu Ndiédiène département bu Kaolack moo dalaloon nag ndaje bi ni mel ci teewaayu kilifa yu bari wante nag kenn dematoon ñu des ñoom ndaw ñi nekk ci diwaan boobule ci fàttali mission bi nga xamante ni kuréel gi di CNCR mu ngi koy dox bokk na ci gën a jëmmal ndaw ñi ngir kat ñu mën a am xëy. kuréelu CNCR nag ñoom dégg lañu am nag ci koppar gu takku gi nga xam ne nguur gi fi nekkoon wax na ne nag jox na leen ko ñoom nag ñuy sàkku saytu nag ca mbir moomule waaye nag am yaakaar nag ci nguur gu yes gi ci taxawaayam nag ci ndaw ñi kaddu Alioune Badara Diong mi nga xam ne moo di président ndaw CNCR yi àdduna ci micro Alioune Badara Diop. beneen bi ñu ne am na ay milliards yu ñuy dégg si suñu tur mu jëm ci ñun jëm si suñu wàllu nekkin ak suñu wàllu liggéey ñu ne kooku nag état xoolaat parce que dégg nañ ci ay milliards luñ ciy wax boo ko jëlee rek ci fukki at yi weesu waaye daal buñ ko mënoon saytu ba pare xool ndax lañ ci doon séntu am nañ ko te ñun jàpp nañ ne amuñu ko wala tuuti lañ ci jot bu fekkee amuñu ko ñu seetaat doxalin bi ñu ko doxalin woon seetaat nan lañ koy gën a jubbantee ba ëllëg buñ ci demee buñ koy nattaat ñu am ci li gën donc daal loolu nekkoon na ay kaddu bi may tëjee rek mooy wàllu waxtaan bi jàpp nañ ay concertation ñu ngi koy wax nañ ne dinañ def au conseil d'orientation des acteurs du secteur agricole président nee na dinañu ko def ci at bi ma fàttale que ni poñ bu nekkoon ci loi bi la te kenn mosu ko def président wax na dinañu ko def ren lan moo si suñu place foofu dañ fa war a am place wala ñun dañu war a am au conseil boo xamante ne nuru na sax lu ñuy wax CRD boo xam ne tey dañ koy institutionnaliser muy lu ñu bind ñu ne at bu nekk gouvernement wala borom réew mi dina daje ak xale yi nga xamante ni ñoo jiite ñi nga xam ne ñooy yëngu ci liggéeyu kaw gi muy mbay sàmm napp ñu waxtaane seen mbir jàpp nañ ne daal loolu ay poñ yu fës la si li nga xamante ni moom la ñu bëgg a dugalaat ci loi bi mais nag loolu ñun dañ ko tëgg si lu ñuy wax la stratégie nationale d'insertion et d'installation des jeunes waxuñu rek di laaj mais dañu proposer parce que li ñu proposer teg ko ci table léegi-léegi bu ñu ko laajee mooy dugg nañ ci dëkk bi ñun dugg ci réew mi wax ak ndaw ñi ay junniy ndaw wax leen bu ñu leen doon samp tey di leen taxawal seen liggéey ci àll bi noo leen ko gis xool yi état proposé
proposé woon ak yi kuréeli béykat yi proposé yëpp biñ ko boolee ñu ne bii de lañ jàpp ne ñu nag ñu si gunge ak techniciens spécialistes yi bii lañ jàpp ne ku fa jaar di nga installé ndaw ci fa mu dëkk wutal ko liggéey mu toog fa di fa xëy gis ci boppam muy la stratégie nationale d'installation des jeunes en agriculture nga xam ne validation technique bi romb nañ ko ñu jàpp ne teg nañ ko ci table ji di ñaan ministre bi nga xam ne mooy suñu tutelle ministre bii jiite wàllu mbéy ak jot sa bopp ci wàllu lekk ak élevage ñoo ngi koy wax ne ko loolu tey urgence la si ñun pour mu fexe loi boobu mu am validation politique wala institutionnelle ñu mën fa jaare doxal suñu mbir ba jéggi jéego xale bi am na xëy wala amul xëy waaye dem ci beneen étape boo xamante ne mooy nan la ñuy yokke niveau am ba mu gën a gis boppam ci mbir. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. ñu dem ca beneen xibaar nigi ni nag ci samedi bi ñu weesu ca centre culturel régional bu Kaolack naka la ñu fa doon amal défilé ngir indiwaat nag solinu démb delloosiwaat aada ak cosaan gu fës nag ci wàllum solin bi défilé ba ñu teelu ci Ndeye Fatou Cissé. boo xoolee public bi yëpp ñoom ñëpp dañoo habillé wu ñii démb ñii tey mais ñoom ñëpp nekk ci thème bi. day wane ne colin bu jotee rafet rek mun na la topp ba ci say doom. mu nekkoon ab événement boo xam ne nag la ko laloon mooy cosaan. dama doon waxtaan ak sama yaay mu gis benn tenue rek ne ma xoolal kii li mu sol ñun de dañ ko daan sol mais daanuñ ko ñawee nii après ñun ñëpp ñu ree ñu ne yaay mu ne waaw ñun tissu yu naan sol bu ñu nekkee xale yéen ñëpp moom ngeen di solaat mu ne ok kon mode ak habillement dafay évoluer mais tissu yi day ñëwaat ci lañ amee idée organiser défilé bi wane temps wu njëkk ya diggante bi ak fi ñu toll nii. awoon xale yi ne attention yéen a ngi foog ne monde bi évolué na ba bàyyi ngeen seen ginnaaw seen maam yi ñu daan def ak yooyu mais ba tey mi ngi leen di topp xam naa di ngeen ko xamagul. taxawaay ba demeewul noonu mbusóor ca boobu ba solin bu rafet ay atam diggante ñaar fukk ak lu teg jàpp ndorteelu fanweer Fatou Diop animatrice culturelle. di liggéeyee ci centre culturel bi nekkaat en même temps comédienne xale yu ndaw yi sañse nañ seen sañse démb te fekkee wuñ démb ak discours yeeg yooyu noonu ñu wan leen ne effectivement lii lañ doon sol démb ñun mag ñi te yéen ñi yéen a koy sol loolu laa si bëgg a fësal pour wane ne xale yi ñu bàyyi xel li ñuy sol ak niñ koy solee parce que bu fekkee ne jekk na jot na fu la neex mën nga dem fu la neex mën nga ko yóbbu te doo am gàcce wane ko suba. ndaw lii di Fatou Diop di kon animatrice culturelle nekk artiste comédienne di fësal nag gis-gisam ne li mu jàpp mooy ne bu ñuy jëmmal développement lii di culture kenn du ko ca génnee. ndax ñëpp dañuy wax culture et développement donc ci art bi mën nañoo permettre lépp luñ bëgg a dugal ci ndaw yi ñu dugal ko mën na indi koom-koom mën na jaay réew. Fatou Diop nag nekk animatrice culturelle nag moom moo taxawal défilé cosaan boobule ci nag koom-koomu boppam bii nag moo doon njëlbeelu édition bi kàddoom ci micro Ndeye Fatou Cissé. pour nga waxtaan ak nit ñi mën nga wax ñu dégg la mën nga sol ñu gis la mën nga def ay gestes tamit ñu comprendre li ngay def mais sol bi am na ci solo lool parce que xale yi léegi dañuy imiter lu ñu gis dañ koy toppandoo. waaw amuma accompagnement dama doon essayer ma ne pourquoi pas man artiste la am naa xalaat ma jéem xam nga boo dul jéem aussi doo neex a dimbale am na ñoo xam ne sax am na luñ ñu dimbalee biñ ñëwee ci géew gi gis affaire bi ni mu demee lañ ne am lii ñoo ko participer ñii wëy nañ participation ñii joxe nañ li ñu amoon ci seen poste participation donc loolu day wane ne rek bul xaar loolu mooy tax yenn projet yi ba duñ ko mën a def ndax dañuy xaar artiste day jéem ñu fekk ko ci looloo tax ñaanu ma ndimbal demandé wu ma benn autorité ma essayer sama bopp dund nañ ko ak artistes yëpp fecckat yi ñëw nañ théâtre kat yi ñëw nañ mannequin yi ñëw nañ ñi nekkul mannequin sax solu nañ ñëw waa koñ bi ñëw nañ ñu kaf ñu foo ñu ree waa université Sine Saloum sax ñëw nañ waa Gandiaye ñëw nañ ñu àndandoo kaf ñu àndandoo ree lii day wane nit ñi soxla nañ bëgg nañ seetaan bëgg nañ xam seen culture mais initiative yi bëri wu fi waaw lii motivation la pour artistes yëpp ku am idée nga jéem ko matérialiser gis-gis bi ma si am mooy mi ngi jëm kanam nag mi ngi dox parce que nit ñi ñu ngi liggéey xanaa kay ñu yokku initiative yi parce que nag dara moom boo ko bëggee da nga koy def liggéey mu fay la soo ko defee passe temps maanaam boo amee temps dem boo amee na nga bàyyi njugataay rek la lay jox yow xëyal nekk ci sa liggéey lu mu yàgg-yàgg dana la fay ndax mu ngi mel ni kuy soog ubbi entreprise da ciy nekk ci ba am bénéfice ba commencé di taxaw aar bi noonu la demee ñu ñaan tamit autorité ñu jàpp ci ñu gëm ne Kaolack am na lu fi am te xale yi bëgg nañ ñu ngi góorgóorlu ñu jàppale leen may leen doole yenn compétition yi ñuy organiser au niveau national Kaolack day am difficulté pour gagner prix loolu day wane ne liggéey bi des na donc nañ ko gën a jox gëddëm gën a organiser wu jàppalante nekk benn bu ko defee autorité yi nekk suñu ginnaaw jàppale ñu pour ñu indi dara Kaolack dafay yomb. xabaar yi bitim réew.
xibaaru biti réew yi Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal. maa ngi lay ziar bu baax a baax soxna Mariama xibaar yi bitim réew yi des koy door ca réew bu Cameroun wax ci benn attentat boo xamante jot nañ ko nemmeeku nekk ci benn baar boo xam mu ngi nekk foofu ca Bamena li ni mel nag jur na lu toll ak ñaari doomu aadama yoo xamante ñàkk nañ seen bakkan fanweer ak juróom-ñeenti doomu aadama yoo xamante ni jëlee nañ ci ay gaañ-gaañ yu métti foofu ca Bamena ca capitale région anglophone boobule nekk ca nord ouest ginnaaw ñaari bomb yoo xam ne jot nañ fa éclaté nag li ni mel nag jur na nag ab jéy ba nag waxtu bi ñu toll askan mi nga xam ne yow foofu ca réew bu Cameroun rawatina ci diwaan boobule ñu ngi nekk ci njàqar yi ndaxte nag lu toll ñaari doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan fanweer ak juróom-ñeent jëlee ci ay gaañ-gaañ yu métti. xabaar yi bitim réew. dem ca penku réew bu RDC Congo waxtu bi ñu toll nag attaque yaa ngay gën di wéy maanaam cong yaa ñu ngi gën di wéy ci yenn ci diwaan yoo xam ñu ngi nekk ca réew bu RDC Congo rawatina ca penku ba ginnaaw ci la nag autorités yi nga xam ñu nekk foofu ca diwaan boobule ñu ngi ñaax ñi nga xam ne di kilifa yi ñu jàppal leen ci wàllum kaaraange ndaxte waxtu bi ñu toll nag nemmeeku nañu ni cong yaa ngay gën di bëri ay doomu aadama ñàkk seen bakkan rawatina ñi nga xam ñoo di civil yi léegi ginnaaw ay bés yu ñu génn nag jot nañ fa nemmeeku nag ay cong yoo xamante ni faat na fa ay doomu aadama yu bëri bëri donte sax nag jotoon nañu def li nga xam moo di wàllum toog waxtaan ngir ko mën indiwaat jàmm foofu ca réew bu RDC Congo rawatina ca penku ba ca diwaan yi nga xamante ni nag fitna yaa ngi fiy bëri bu ci mel ni ca nord bi Kivu ak fi nga xam moo di Ituri yi wante waxtu bu ñu toll nag ñu ngi wéy di nemmeeku ay doomu aadama yoo xamante ñu ngi wéy di ñàkk seen bakkan ci cong yi nga xamante ni mu ngi am foofu ca penku réew bu RDC Congo. xabaar yi bitim réew. wax ci benn ndaje boo xamante ni nag mu ngi ñeel ñetti réew di réew bu Corée du Sud réew bu Chine ak réew bu Japon ginnaaw nag ndaje bi nga xamante jot nañ ko amal ci atum 2019 lu gëj lool juróomi at ci tey ñu daje woon fi nga xam ne moo di ca Séoul dajaloon nag dirigeant yi nga xam ne bokk ci ñetti réew di réew bu Corée du Sud réew bu Japon ak réew bu Chine bokk na ci nag li nga xamante ni mooy wàllum coopération lii mën nañu wax ne moo doonoon solo ndaje bi nga xamante ni amoon na ci diggante ñetti réew yooyu lee ñu jàpp ne waxtu bi ñu toll moom wàllum coopération bi des na ko gën a fësal ci diggante ñetti réew yooyu lee. xabaar yi bitim réew. ñu jeexalee xibaari bitim réew ci tukki nemmeeku bi nga xamante ni njiitu réew bu France di Emmanuel Macron amaloon na ko foofu ca réew bu Allemagne bu njëkk ginnaaw bi nga xamante ni nag mu ngi nekk ca gouvernement ba ci lu gëj ci atum l'an 2000 bi nga xamante ni kii Jacques Chirac moo nekkoon njiitu réew ma amaloon ab tukki bu am solo foofu ci réew bu Allemagne njiitu réew bu France bi lee nag di Emmanuel Macron amaloon ab tukki bu am solo li ni mel la mënuñ jàpp ni nag wàllum coopération dana ci bokk wala sax wàllum lëkkaloo ngir kat jéem a xool nañ mën a def ba diggante réew bu Allemagne ak réew bu France gën a mën a am lëkkaloo gu mucc ayib rax ci dolli na gën a mën a jàpp ci wàllum développement bi si jamono ju ñu toll. xabaar yi bitim réew. sant la gërëm la bu baax a baax soxna Mariama fii la ñoom ci xibaaru bitim réew yi yàlla mi borom jàmm tukku mu jàmmal nga am jàmm yàlla ñu may jàmm jokko njëla paax. xabaaru tàggat yaram. xibaaru tàggat yaram yi Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu. Mariama Ba maa ngi lay fay te nañu bokk auditeurs yi ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak football national 1 dem ci poule A bi ñoom jeexal nañ seen bëccëg Kayor Foot daf ñàkk ci kanamu Gazelle bi Bignona ñaari bal ci benn Gazelle bi Bignona sax moom yéeg na AS Kolda dafa tembo ak AS Cambérène ndam demul ndam dikkul ku nekk benn bal nga dugal sa morom Mbour Petite Côte daal di tëwoo ak Modèle bu Mbaaw ndam demul ndam dikkul EJ Fatick tëwoo ak Don Bosco ku nekk ñetti bal nga dugal sa morom Olympique bu Ziguinchor daan na Gazelle bu Kédougou benn bal ci dara ASIC bu Ziguinchor ñàkk ci kanamu AS Kaffrine ñeenti bal ci benn ci classement bi nag ci poule A bi ni la tëddee AS Cambérène moo jiitu am ñeent fukki poñ ak ñaar daal di yéeg ca Ligue 2 bi AS Kaffrine moo ci topp ñeent fukki poñ ak benn moom tamit dafa yéeg Gazelle Bignona jël ñetteelu toogu bi fanweeri poñ ak juróom-ñett moom tamit dafa yéeg tey ji sax la ñu koy jeexal ci poule B bi Étoile Lusitana mooy laaleeg AS Saloum ca Dakar bu ñeenti waxtu jotee ba teg fanweeri simili ca stade Amadou Barry ca la jogante ba di amee kii di Diack nga xamante ni moom mooy njiitu section football bu AS Saloum wax na ci jogante tey bi. yéeg nañ alhamdulilah sant yàlla parce que ñu ngi koy ut at yi yëpp ñu ngi koy ut mu ñuy échappé donc yàlla def na ren ji yàlla jox nañu ko donc ñu ngi koy sant di ko ci jaajëfal suñu président Fallou Kébé vraiment ñu ngi koy gërëm di gërëm la section de football di gërëm le club di gërëm supporters yi di gërëm tout le monde daal parce que ñëpp a si jàpp ku
ku ci deful dooleem def nga ci sa xaalis ñii def nañ ci seen xam-xam donc c'est tout un ensemble Kaolack yëpp a ko gagné Kaolack yëpp a yéegal équipe bi donc la may lancé waat appel rek nañ ñëwaat jàpp seen équipe jàppale ko jàppale président bi jàppale ñi fi nekk di ci yëngu parce que ñoom moomuñ ko dañuy def seen partition rek. yeneen jogante yi avenir bu Dakar dina laa lekk Assur Africa Foot dina lekk Africa Promo Foot AS Bambey dina lekk Jeanne d'Arc bu Dakar ca Iba Gueye ca Mbacké Université bu Saint-Louis dina lekk Port US Rail dina lekk ak Yego football ba léegi ci jigéen ñi ak tournoi IFOA A bi nga xamante ni démb la woon benn ci demi-finale yi Sénégal nag démb jël na tikkeem ginnaaw bi mu daanee Guinée-Bissau ñeenti bal ci dara fu mu toll nii nag dafay dem défendre li nga xamante ni moom mooy titre am équipe nationale ci góor ñi ñoom démb la ñu def seen entraînement bu njëkk ci li nga xamante ni moom mooy wàccaayu seen ñaari jongante yi nga xamante ni benn bi juróom-benn fan lay doon fii ci Diamniadio beneen bi juróom-ñeenti fan lay doon fële ca Nouakchott Saudi Pro ak ñoom Sadio Mané jeexal nañ seen championnat Al Hilal nag bu Kalidou Koulibaly jeexal na championnat bi foofu nag te amul benn défaite ren ji BOL 2024 ginnaaw bi nga xamante ni moom moo ko génne woon daaw ci pomi ñi di waa Petro Luanda bu Angola nag jël nañ seen revanche ren ci AS Douane bi nga xamante ni moom mooy vice champion bi génne leen ci quart de finale yi loolu démb la woon foofu ca Beka Arena bi ñu daanee waa AS Douane 66-65 ma ngoog Mariama Ba li ma gënoon a fa ci xibaaru tàggat yaram yi jaa jëf. li ci yéene kaay L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf. lii ci yéene kaay ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé. lan bikum homme d'affaires bi ñuy wax Dora Gaye fañ koo jàpp takk der ya teg nañu ko loxo ca teeru bi niki démb Allah Libération moo ñu ko xamal $1 milliard ak $200 millions moom la jël ci benn waay ci wàlluk suuf bu nekk ca situ ancien aéroport ba boromam di Zakirulahi Sow daal di koy porte plainte ba mu jàkkaarloog sandarma ya nag moom PDG Dora Gaye fa këpp yëf ya président Macky Sall ndax fa wax ne leen ca suuf soosu fa koo jaay ngir financer ay mission yoo xam ne Macky moo ko santoon waaye mission yi secret la L'Observateur ne moom Dora Gaye nag nee na noppi na ngir fay avance 500 millions ki nga xam ne moo ko plainte muy Zakirulahi Sow jëm ci wàllu tappale suuf lu ëpp $1 milliard Libération ne jamono ji nag ma nga garde à vue ca section de recherche leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy doomu Mansour Faye bu ñu wax Aïssatou Faye ñaari police fañ koo jàppoon mu yore $20 millions ak juróom xaalis xobet léegi mu ger jox xaalis bu bëri ñaari police yooyu léegi police yi bàyyi ko mu dem bi ko bàyyam yégee nag Mansour Faye fa dem wax ko kilifay police bi ba tax ñaari police yooyu doon liggéeyee ca Kébémer fa ñoo dakkal seen liggéey fi mu toll nii te boo mooy tuut fañ leen a nar a kajj dàq génne leen ci police bu Sénégal bés bi yéene kaay ne waaye li jaaxal ñu bëri mooy ba léegi yëf yi fa amul enquête doomu Mansour Faye bi ma ngay doxi ay soxlam de te ger moom kiñ ger ak ki geraate yëpp yoon fa war a dal seen kaw man ma dal ci yor yéene kaay bi xëy di ñu xamal ne bésu tay bii talaata ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mai bii ci la ñuy door tàmbali journée nationale bi ñu jagleel càmbar wàllug yoon nu ñu fexe ba mu ñoŋ fexe ba sénégalais yi wóoluwaat wàllug yoon xatte yoon tëddee njaaxaanaay ku wàcc yoon mu dal sa kaw ak koo mën a doon nag kumba xam nday ak kumba xamul nday gi jeex fi vox populi ne juróom-ñeent tomb nag fañ ko caa war a waxtaanee Ismaïla Madior Fall mi fi nekkoon jëwriñ ji dénk wàllug yoon moom fa wax ne du dem ca ndaje ma fa gàntal naka noona Cheikh Tidiane Sy moom i nee na du dem bés bi yéene kaay ne Ismaïla Madior Fall xam nga lu tax mu ne du dem fa wax gaay yi na leen jël leen rapportu Jacob Ndiaye bi li ngeen soxla yëpp presque ma nga fa source ay yéene kaay na ko faala ci yokkal Macky Sall mii amaloon na fi ab comité ndaje waxtaanee ñoŋal wàllu justice waaye lañ ca tënkoon dara lañ ca jëfewut fañ ko mujj sànni ca mbalit ma mbëbës enquête yéene kaay mel ni ku daan leen pourtant nag ndaje mii ñu fas yéene amal tey lu xam solo la ndax coppite ñoŋal xatte ci Sénégal loolu lu baax la li baaxut nag ci Bah Diakhaté ak Imam Ndaw yi fi yëkkati woon ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci njiiti jëw ni di Ousmane Sonko mooy ne procureur fa sàkku ñu tëj leen juróom benn weeru kaso yoo xam ne fañ koy tëdd alamaan leen $20 laas yéene kaay moo ñu ko xamal réew mi yéene kaay ne faa leen di nettali démb nag Bah Diakhaté ak Imam Ndaw bañ taxawee ca kanam àttekat ya lan lañ fa wax yow seetal Bah Diakhaté fa weddi ba tëdd ca naaj wa ne moom mësta wax ne Ousmane Sonko góor jigéen la nee na li ma waxoon nag ca colonel Kébé moom faa koy dëggal Dakar Presse yéene kaay ne Bah Diakhaté kay démb nee na moom waxut Ousmane Sonko góor jigéen la waaye Imam Ndaw mi moo ko wax Imam Ndaw na ko du man yow mi yaa ko wax yéene kaay bi na ñoom ñaar fañ doon jiiñante yëf ya le peuple yéene kaay na ko faa leen ci yokkal Bah Diakhaté nee na moom bi muy waxut ak Ousmane Sonko premier ministre waaye
Ousmane Sonko njiital Pastef la doon waxal te nee na vidéo bii bi mu ko defee yàgg na de 2022 la woon te nee na moom publier wut ko de waaye waa Pastef yi ñoo ko publier ci internet bi Imam Ndaw nag nee na audio yooyu ñu teg dëgg la baatam la moo wax waaye nee na fa ñoo modifier audio ba maanaam fañ cee def ak coppite daal fa caa yokk nag ne man musuma wax kenn mu baal maa àq wala maa juum ak yooyu déedéet réew mi yéene kaay ne Bah Diakhaté na la mu dëggal mooy li mu wax Ousmane Sonko ci may doole jàppale ay góor jigéen ak yi ni mel ak immeuble am ba nga xam ne fa koo jaayoon ca 2018 info yéene kaay na avocat Bah Diakhaté ba nag ak Imam Ndaw ñoom xam nga lu ñu fa nekkee woon dal ci kaw nguuru Diomaye Faye geeg Sonko yow seetal Maître El Hadji Diouf fa wax na ñun de Sénégal léegi fa ñoo am président boo xam ne premier ministre bi nekk ci wetam moo ko ëpp doole ci nguur Maître Diallo ne xatte bi xatte politique la ak règlement de compte fayantoo révélation yéene kaay na leen altine bii di ñëw nag ñetti fan ci weeru juin ci la attekat yi di joxe seen dogalu atte leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne fa am ay ministre yoo xam ne fa ñoo xam jafe-jafe ci wàllu communication jokkalante bi wal fajir yéene kaay moo ko wax Birame Souleye Diop kenn ci ministre yi mais ni ko daan ko xanaa man de bokkuma ci ndax man faa dem ca Kédougou xool entreprise yi nga xam ne fa ñu yëngatu ci wàllu mine bi waaye lépp lu ma fa gis lu jaaduwul faa ko wax ak la ñu war a jubbanti 24 heures yéene kaay moo ñu ko nettali le regard yéene kaay ne ministre conseiller Cheikh Oumar Diagne moom fa yëgle ne fa bëgg ñu tabax ab juma wala jàkka ca biir palais ba ndax moom nee na man saa bu ma fa nekkee fay jàng alxuraan ki ay liggéeykatam jàngal respecté heure du kenn ku may DG bu kudd ndeena mbóoj yaw seetal révélation yéene kaay fa ñoo xamal ne ndeena mbóoj daal fa bind ab bataaxal sàkku ci liggéeykat yëpp ñuy xëy heure di wàcc heure léegi mu war a dajee ak liggéeykatam ya heure ba jot ba weesu ñeen fukki minute gisuñ ko liggéeykat yi dem ca moom na ko hëy digle ca ngaaykat fa nga caa war a jiitu de respecté heure li ñu war a respecté Sénégal mooy tere gi ñu tere dagg forêt bi xàll bi di ko tabax ay immeuble yoo xam ne ay nit a ko moom te loolu fa bëri léegi Sénégal si du quotidien moo ñu ko wax professeur Cheikh Abdoul Wahab Ndiaye nekk université bu Ndakaaru ne yoon maye na sax ñu dagg ay forêt waaye buñ koy tabax fañ cay tabax loo xam ne intérêt askan bi yëpp la comme ay école ak hôpital ak yi ni mel Le Soleil yéen a kaay na leen voilà gis nga wàllu école nag xam na école bu nekk Oussouye Elinking école bi réewum Ghana ñoo ko fi taxawal di fa jàngale seen programme bopp ci anglais ak français jëwriñ ji ñu dénk wàllu njàngale mi moo ca d'accord ki mel ni moom fa d'accordut ak doxalinu jëwriñ ji ñu dénk wàllu yoon mooy yéen a kaay bi di Le Quotidien yow fa seetlu ne xaalisu corona bi xam nga parquet bi fa sàkku ñu topp gaañi leeral ko waaye ba léegi ministre bi ñu dénk wàllu wi fa mel ne daal yàkkamtiwut yëf yi ndax defagut ci dara la ñu def ñoom société bi ñuy wax QNet mooy tappale arnaqué nax ay ndaw yu dëkk Podor yëf yaa nga amee ci réewum Côte d'Ivoire bés bi yéene kaay moo ñu ko xamal Tribune yéene kaay moom fa ñoo xamal ne ceeb bi nga xam ne nekkul parfumé maanaam ordinaire bi fi mu toll ni fa yokk ba jéggi dayo kilo ceeb bi doon jar 350 léegi 500 lañ koy jaayee maanaam saako bi doon jar kon 17000 léegi 19000 lay jar loolu nag baaxut ci askan wi la baax ca askanu Ziguinchor mooy seen saalu ndarkase ya fi mu toll ni am na ab bato jiloor boo xam ne ma nga fa taxaw ngir yóbbu saali bitim réew jaayi ko si du quotidien moo ñu ko xamal loolu baax na ci askan wa li baaxut nag ci xaley Sénégal yi mooy li leen seen waajur yi di jëndal ñu koy lekk ngir dab seen bànneex lu bëri ci loola ñuy lekk baaxut fa leen di jox feebar rey leen l'observateur na bokk na ca sips tàngal ay jus boisson xale yi bu ñuy jàngi école fañ leen koy jëndal suñu wàttee ña nga ca boutique yi di ko jënd waaye yooyu ma leen wax noonu xam nga lu muy jox xale yi feebaru diabète cancer obèse maanaam xam yaram ponkal mbuxëri ndëtëxa wala AVC néegu tooxi doona ya bunt ba ubbeeku na benn waay daal fa jàpp baayam bi ko jur sotti ko essence taxal ko baay ja daal di lakk xëm faatu ñàkk ba kanam allah l'observateur moo ñu ko xamal li tax mu ray baayam nag mooy ne baay ji daal fa tuumal yaayam ne yaayam fa xam far fay njaaloo doom ji nag ngir setal yaayam ci tuuma ba baayam tuumal ko ragg deram ne loolu amut moo tax mu kos xalmet sotti essence baayam ray ko waaja nag xàtte nañ ko daan ko ñaar fukki atu kaso yoo xam ne fa koy tëdd yéene kaay bi waa ji nag Jóob la sant waa ma ne fa ngaa juum de yow su fekkee sa baay fa tuumal sa yaay ne fay njaalo donte neexut la dëgg la wala du dëgg ak lu tax sa baay wax ko ko yooyu yëpp maandu ca léegi ray nga ko sa yaay xam wayu ñaaw woo xam ne du fay ba àdduna tukki yow ñu tëj la ñaar fukki atu kaso ba pare nag hay fa lay xenu mbokk yi lii ñoo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM juróom-ñeent fukk yu toftal benn xibaar yi ma fego woon ci ak Codou Seck Keneme ci machine bi ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi kaddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momoklo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye ñuy ñaan rek yàlla muy borom jàmm ku mu may jàmm nga am jàmm yàlla ñu yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm mbokk yi cant ak ngërëm ñeen na leen woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM jërë ngeen jëf. xibaar yi ak Mariama Ba.